بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغلوب عليهم ولا الضالين آمين. mbokk yi tabarakallah ñu ngi ci ñaanu wazifa gi ba tey ndax xam ci tuuti wax ci tuuti dafa am solo nga xam ne li ngay wax lu rëy rëy la. du'aul wazifa Sénégal gaa yi wazifa war nañu jël ñaan gi di ko ñaan de waaw sëñ Abbas mu ne azka salatin tukaafi qadrahu qadaran